السلام عليكم ورحمة الله. mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar leen wàllu xaq an borom subhanahu wa taala boo leen ñu jégal. xadis bi am dafay wax an Abdullah ibni Mas'ud radiyallahu anhu qaal man sarrahu an yalqa allah gadan muslima falyuxaafid ala haulaai alsalawat xaytu yunaada bihin fa inna allaha sharaca linabiyikum sallallahu alayhi wa sallam sunan alhuda wa innahunna min sunani alhuda ولو أنكم صليتم في بيوتكم كما يصلي هذا المتخلف في بيته لتركتم سنة نبيكم ولو تركتم سنة نبيكم لضللتم وما من رجل يتطهر فيحسن الطهور ثم يعمد إلى مسجد من هذه المساجد إلا كتب الله له بكل خطوة يخطوها حسنة ويرفعه بها درجة ويحط عنه بها سيئة ولقد رأيتنا وما يتخلف عنها إلا منافق معلوم النفاق صحيح مسلم. xadis bés bi ñu ngi ko jëlee ci Abdullah ibnu Mas'ud mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku bëgg a daje yàlla ëllëg bokk ci jullit yi na fonk waxtu juróom di julli jee ca jàkka ja ndax yàlla moo ko digal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ndaxte bu ngeen jullee ci seen biir kër yi te bañ a dem ca jàkka ja comme ni ko ñenn ñi di defee su boobaa da ngeen di bàyyi li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle te su boobaa da ngeen di sànku. mu teg ca ne amul kenn kuy jug njàpp lu mat ba noppi dem jàkka ja lu dul ne yàlla dina ko bindal bépp jéego bu mu seq ab tiyaaba ba noppi yëkkatil ko ci daraja ba noppi sippil ko ci ñaawteef. mu teg ce ne xamuñu kenn kuy wuute jullik mbooloo ci lu dul ngànt lu dul naafeq bu bir. xadis bi mu ngi ci saxihu muslim. ci gàttal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nañuy julli ci jàkka ja képp kuy wutee jullik mbooloo ci lu dul ngànt kooku naafeq gu bér la. bu ko defee am na lu xew ci jamono nag mooy xew-xew diine da nga koy gis ñu xew nit ñi toog waxtu julli jog ñu ne nemm toog kenn ku ci ne mel ni jàpp ne lim ne moo gën a doon farata julli gi. loolu kaarise la mbokk yi. julli amul lu ko gën a for. lépp lu ñu xewle lu mu am importance bu waxtu julli xasee ba teew dañuy arrêté lépp dem julli ci fekkee ne bëgg nañ la ñuy def yàlla gërëm ko. beneen bi léeg-léeg nga gis ñoo xam ni toog ci mbalaan wasifa toog ci jàkka wasifa lañ gën a fonk julli ba tax na sax waxtu julli bi du leen fekk ci jàkka yi dañuy bàyyi ba ñuy wasifa ñu dem dabu ji wasifa ja perte waxtu ba. loola amul njëriñ mbokk yi ñu bàyyi ci xel bu baax. julli ca mbooloo lañ ko defee ci biir jàkka ji noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon defee. julli bi bu amul benn ngànt dafa war a dem ci jàkka ji bu fekkee ne bëgg na yàlla nangul ko te mu mën a mucc ci ñi nga xam ne mooy naafiq yi. yal nañ ci yàlla musal. qul qawli hada wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.